yi da nga ci gis léeg-léeg xale boo xamante ne nii moo mën magu 30 ans yi ngay wax fopp nga moo ko mën ci lépp gën koo jàngee parce que jigéen ñi foofu nañu wutantee dafa am jigéen ñoo xam ne dañuy rafet jekk mel leen neex mais duñ jongee am na ñoo xam ne dañuy mel ni Oberta neex làmmiñ loolu def lépp mais buñ duggee ci biir néeg duñu jongee dam naan selaw yàcc xamuñu lu bari am na ci ñoo xamante ni nii nga moom buñ la jàppee nga may leen sa yaay may leen sa baay may leen sa maam parce que dañoo mën waaw dañoo mën duñu bàyyi dara dañoo mën jonge di ko def ak plaisir ñoom dañ koy def ak avec plaisir comprendre nga dañ ci yéen daal dañ ci rafet xol merci beaucoup dañ ci voilà kon voilà mu neex léegi nag xale yu ndaw yooyu am na mais nag jeegu 30 ans yi tamit am na ci jeeg yu neex xam nga comme mag mu neex mag mu neex am na ci ñu neex am na ci ñu neex lool ñoo xamante ne moom bu la jàppee ba bàyyi la non dooto même boo leen doxaalut maanaam yow sa bopp moom doo leen bàyyi doo leen fàtte man 20 ans et 35 ans man sama xaaj si 20 ans yi laa koy teg de ah waaw non 20 ans yi moom ñoo gën a neex moom bu dee mbirum càggat rek moom 20 ans yi moom ñoo dàq moom ah waaw non du benn sax 20 ans yi ba li ñu mën 35 ans parce que position yi bees yëpp ci 20 ans yi la non xale yi ndaw yi da nga yéemu sax 20 ans yi xale 20 ans yi position yi ci ñoom ñoo lay jàpp di la proposer naan la papa xam nga yow sa baay ngay sa ay baayam ngeen di doon ñoo lay proposer lépp ñoo lay jàpp di la maral di la nuuru buuc di la jur góor 20 ans yi ñoo lay fekk nga toog ñu uufu sa kaw mel ni papa ak doom barki Seydina Muhammad des fois nga am napp boo xamante ne day tolloog bu tolloowul ak sa doom dina tolloog sa rakk bi nga bokkal ndey ak baay xale lay doon mais xale bi muy mën ci yow xale bi muy mën ci yow kenn mënu ko ci yow xale yu ndaw yi téegal seen ndey fii jeex lool mais léegi Bada xale yi suus beeg kii bi est-ce que nekkul moo leen di excité ba ñuy def yenn accès yi xale yi moom waaw dañuy suus moom bëri na fi moom waaw mais léegi kuy def loolu ak kuy def loolu di nekk ci biir est-ce que kooku dina bokk ki nga xam ne deful dara dafa naturel xelam ak xalaatam lay demee waaw non mais nga naa la benn affaire caga ji ngay jël yëpp en général xaaral ma expliqué ko passé caga ji ngay jël yëpp musuma gis góor gu jël caga wala caga di la fekk si indaale suus wala mu indaale mandi déedéet caga ji xam nga nañuy def dañuy nekk ak yow nga fay leen buñ paree dem seen kër toog consommer seen suus enjoy ko jàpp seen jàpp xanaa ñu nekk ak seen copain ñu nekk ak seen copain waaw daa am sam démb damay toog di waxtaan ak sama benn booy tëggkat quoi benn booy bu siiw ñuy waxtaan noonu mun naa ma sama gel bi xam nga moom may jëndal yére yi may sol moom may jëndal daal Cheikh Waalo maa lay nuyu moom may jëndal daal man ko may sax exemple sa gel bi moom suñuy cagale ñun la ñuy jaay ñun nit ñi ñëw ñu may leen 20 000 ñu ñëw dem jëndalee leen ko yére daal ñu sigiwaat xool ma man ko billaahi donc sa gel boobu dina may xaalis parce que xam nga ni liggéeyul man ko day dem cagatul kon yow gel boobu yaa ko man ko gel boobu nag ngay bàyyi suba mu dem doon moom mu dem doon jiwin wala mu dem di cagatul parce que yow yaa ngi koy wan di xew nga xale nga yaa ngi ci aar bi nit ñaa ngi koy topp ak yow xam nga tey jii am na jigéen yu bëri yoo xamante ni di leen jaayloo mooy rivalité am na jigéen yu bëri di leen jaayloo mooy dañoo fi bon seen mbonu bopp am na jigéen yu bëri yoo xamante ni leen di jaayloo mooy bëgg kooy gars yi tappate leen laay am na ñoo xamante ne aw li leen jaral dafa bëri am na ñu bëri ñoo xamante ni am na jigéen ak góor lay am quoi awra li mel ni jaral dafa bëri mais tey jii boo ko nattee ci yenn ci xale yi ni ñu yàqee seen àdduna mooy bëgg a connexion bi tappate leen gars yi yow du ma la tontu tappate leen gars yi connexion bi tappate leen live bi connexion bi mais tey jii daal li ma la mën a wax ci lu gàtt mooy am na xale jigéen yu bëri yoo xamante ne perte repère rek a leen jàpp mais góor yëpp bu góor yëpp di xool suñ seen bonte àdduna du neex ba ñëw ñëwaat c'est dëgg waaw des fois nag dañuy dawal yërmande ñenn ñi nga xamante ne des fois nga toog ci waxtaan ak nit mu wax la ndeysaan wax ju daw yaram des fois nag ñu créé laay duul yu bees sàq naan ni suñu kër duñu lekk
suñu kër duñu naan te dañuy duul boo demee seen kër ah vie de luxe bi fa am amul sax ci foofu ñuy ñëw mais xale bu jigéen boo toogandoon traabandoon am nañu kenn ku nekk ni lay traab di def xamante ni mandi di leen fiite ci góor bu ñoo xamante ni bu ñu mandee góor du leen laal bu fekkee wàllum jigéen si la nag bu ñu mandiwul duñu mën a sëy seen biir ñoom ak góor jigéen si ñoo gën a téegal seen ndey ñoom ñëpp lañu war a boole taal leen giwin yëpp jël lay taal seen dafa ndey giwin bëri na ci réew mi de bëri na fi de giwin ni bëri na ñoo xam bu ñu mandiwul lu ñu réew bala xale jigéen yëpp ay giwin lañ en tout cas daal xale jigéen yëpp ay giwin lañ ñoom bëri na ñëpp ci bëri na ci dund boobu mais nag pas Aziz du ñëpp nag du ñëpp de. dund boobu am na ñoo xamante ni moom vraiment baaxul am na ñoo xamante ni duñu moom xamuñu ko sax duñu ko café sax ba koy duñ ko sax fréquenté ba koy café mais nag ah mais Bada waaw tey laa lay wax benn misaal tey laa lay def Omar Ta yaa may dégg ah yow rek laay déglu waa ku ko ñett yi ngay waaj a limal waaw yaa ngi koy dund nga fan ñu ko ne nit ñi xamal nañ la ko ne pat muy jaay dorog bu commencé jaay Bada kon yow yaa yore kii li ngay déglu fort non kii la Cheikh s'il vous plaît muy jaay dorog booy jaay dorog ñëpp xamee ne ñëpp nit ñi dinañ xam